ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Diéguy Diop di ancien ministre de la microfinance et de l'économie sociale et solidaire ci conférence de presse bi nga xam ne waa APR dañ ko daan amal ngir daal di soutenir kookee di Farba Ngom waxoon na ko ne Farba Ngom fu mu nekk te muy ci kaso ba ku nekkul góor du fa daal di nekk akub traître du fa daal di nekk waaye tamit ku ragal bu ko daw génn ci réew mi du fa daal di nekk. waaye Farba fa mu nekk dignité la fa wane ma ngay joxe lekk ca prison ba ku xiif mu jox la nga lekk ku mar mu jox la nga naan Farba tiitul Farba xoful Farba ragalul te nee na foofu mu toog góor moo fay dugg foofu mu toog traître du fa dugg foofu mu toog chien du fa dugg foofu mu toog kuy jël di gaal di daw doo fa dugg Farba dawul ragalul waxul kaay leen dimbali ma waxul taal leen dëkk bi dafa dem wuy ci activité. kàddu yooyee kookee di Diéguy Diop daal di yëkkati nag képp ku ci amal akub ñàngat di nga gis que ne moom ci wàllu boppam gëmu ci dara lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne Diéguy Diop ginnaaw bañ amalee akub audit daal di koy jëmale si nu mu géré woon direction bu mu dirigé woon ci régime président Macky Sall te muy direction de la microfinance de l'économie sociale et solidaire dañoo gisoon que ne da cee détourné woon lu tolloog 30 millions de francs CFA te si li ni mel dañ ko cee tegoon loxo daal di koy tëj ci kaso bi. waaye nag kii di Diéguy Diop ginnaaw ba mu amee ñaari fan ci kaso bi dafa jébbaloon yoonu réewu Sénégal 28 millions de francs CFA ba noppi daal di leen di xamal que ne 2 millions yi ci des dina leen ko fay. li ni mel nag moom moo sababoon ñu bàyyi woon kookee di Diéguy Diop mu demoon ñibbi donc kookee di Diéguy Diop bu gëmoon que ne ay góor ñoom ñoo nekk ci kaso bi ñu dul daw ñoom ñoo nekk ci kaso bi kon lu tax bañ ko fi tegee woon loxo nanguwul woon a toog ci kaso bi waaye mu daal di jël akub caution daal di koy fay ngir daal di génn ci kaso bi. ginnaaw li ni mel kii di Arouna Niang di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci ville futuriste bi nga xam ne Akon di akub artiste sénégalais international bëggoon na ko samp ci réewu Sénégal bëggoon koo dippee Akon City. si li ni mel kii di Arouna Niang ne ñu bootoon kookee di Akon ngir mu daal di samp projet boobee duñ lenn lu dul ay franc-maçon ak ay homme d'affaires bandi te ne lu koy firndeel moom mooy que ne projet boobee di Akon City dañoo bëggoon mu daal di nekk beneen réew ci biir réewu Sénégal te ne lu koy firndeel moom mooy que ne ci biir ville boobee ñu namoon a samp ci réew mi di Sénégal te muy Akon City dañoo bëggoon mu daal di am propre monnaie bu uuteeg franc CFA waaye tamit ne ci biir ville boobee ñu namoon a samp ci réew mi di Sénégal te mu namoon a nekk Akon City ne bépp population bu fa daan yeewoo boo fayoon ay taxes ak ay impôts danga ko doon jébbal ñu diriger ville boobee di Akon City ba réewu Sénégal du ci am 0%. waaye tamit ne lu gën a yéeme ci projet boobee moom mooy que ne budget bi nga xam ne moom moo ko namoon a samp te muy 6000 milliards d'euros budget la bi nga xam ne réew yu ëpp doole ci àdduna bi amuñu ko comme budget annuel. ginnaaw li ni mel kii di Ngoné Saliou Diop yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci kàddu yi nga xam ne Mansour Faye daal dina ko yëkkati te daal di wax que ne pour intérêt supérieur de la nation président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa war a daal di jël ndogal daal di dàq premier ministre bii di Ousmane Sonko ba noppi jël ay loxoom daal di koy tàllal ancien président de la république bu fi nekkoon te muy président Macky Sall. si li ni mel kii di Ngoné Saliou Diop ne lu sabab kii di Mansour Faye ci weer yuñ daal di génn à chaque fois muy yëkkati ay kàddu di àddu di ŋàññu gouvernement bu bees bi moom mooy que ne kookee di Mansour Faye comme ni mu ko waxee woon ci benn publication te moom mooy que ne dafa daal di tiit ne tiit boobee moom moo ko daal di jàpp te ne tiit boobee lu ko daal di samp
ci jëmm Mansour Faye moom mooy luñ fi daal di samp haute cour de justice si bi nga xam ne lañ fi daal di nama àtte ancien dignitaire u régime président Macky Sall ne depuis boobu ba léegi kookee di Mansour Faye à chaque fois day amal ay publication di ŋàññ régime bu bees bi waaye tamit di ŋàññ premier ministre bii di Ousmane Sonko mais lu sabab nag kookee di Mansour Faye di amal li ni mel moom mooy que ne dafa daal di bëgg a taq ripp ci ëtt politique bi di wax à chaque fois bu ko defee bu ko gouvernement bi daal di laalee rek ay partisans ak ay sympathisants daal di wax que ne mbiru politique la waaye defut laalewut te taqewut nee nag li ni mel du ci génne benn yoon Mansour Faye ndax ñëpp xam nañ kookee di Mansour Faye que ne ginnaaw bañ ko jébbale woon 1000 milliards ci fonds Covid 19 bi da koo jëloon daal di koy pasaree ba si li ni mel akub journaliste di ko doon laaj ana lu des ci diwlin bi ak macaroni ak yeneen nourriture yi ñu waroon a séddale mu daal di koy xamal que ne na Sénégalais yi daal di sombee ceeb buñ daal di jot mais akub arrogance la ci boole woon ne li ni mel nag moom moo sabab kookee di Mansour Faye tôt ou tard dinañ ko daal di àtte ci réew mii di Sénégal daal di jël daan yu méngoog ñaawte fi mu fi amaloon daal di koy teg ci ndoddam ginnaaw li ni mel kii di Moussa Sarr di akub activiste bu kenn dootul présenté ci réew mii di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si luñ tàmbalee di jàpp saagakatu premier ministre bii di Ousmane Sonko ba noppi tàmbale di jël ay daan yu diis di ko teg seen ndodd si li ni mel kii di Moussa Sarr ne en réalité luñ daal di teg loxo kookee di Assane Diouf Abdoulaye Ndiaye ak kii di uyoo ci M Sarr te mu daal di dëkk Touba ne ñooñee police da leen di daal di aar ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne ci réewu Sénégal amut benn politicien bu ëpp légitimité premier ministre bii di Ousmane Sonko ne premier ministre bii di Ousmane Sonko lu ëpp ci Sénégalais yi dañoo am cofeel ci moom te ne tamit lu ëpp ci Sénégalais yi pare nañ pour daal di ñàkk seen bakkan ngir moom nee nag Sénégalais yooyee nuñ amee cofeel ci président Ousmane Sonko noonee lañ paree pour daal di dal képp kuy yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko daal di jëmale ci jëmmam donc ne saagakatu premier ministre bii di Ousmane Sonko buñ leen bàyyee ci mbedd mi ay partisans wala ay sympathisants premier ministre bii di Ousmane Sonko mun nañoo daal di fupp dal seen kaw te ne kon li ni mel mun naa jur sax akub guerre civile ci réew mi di Sénégal donc ne yoon lu mu war a amal la amal te moom mooy daal di jàpp ñi nga xam ne dañuy saaga guddeeg ngoon premier ministre bii di Ousmane Sonko te teguñ ko fenn nee nag réewu Sénégal démocratie bi toll na fi nga xam ne képp ko am gis-gis gu waroo ak régime bu bees bi bu la neexee nga daal di génn daal di àddu jëmale ko si li ni mel waaye ne nga daal di koy teg ci respect. lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.